Sendak-sendak ko para mana dirum wajur sebuah ba mana woni mlasam bekte contente di commencement tourna ni fin quoi yemmi wona dabit dal tourna dal bo sande ko bah bah ba ndax aussi bo lohrona yi xambi dal hel bo dal na bah bah bo lohr contente bah bah na la aussi sa mom la 10 équipe mom la 10 équipe wa bo bal dañi jamono be dana olympique dana bal a imit a comment on dirait nouvelle dana bal final wote wa bo lor contente bah bah di wan aussi ndax way foul machine ne bara bal mom ay dawo quoi wa ye bo yaakar wandal bo porte bo yiba bo lor contente bah bah bo na sante bo luxu bo na geureum bo luxu di tewaya wa coupe wa boyna gagne final dañ la xef coupe wa ndax fu lohre match bele final bele a final dial quoi e la ko ma da tuna bele e ha e fu nda organiser do e wa ndax comme bo won perdre dal bele ba aussi wol da afbe wo de min yeugoto di ya aussi wa ay da wat wa haude ta wa ta le bisa dal ni bisa ba ta tar dal e masa Allah ramaren wa Allah ramaren wa e yasin beng wa bo andra jappal ma japp wa oke dina bay bu jana ko ko nek na yam na sa ko ko na ma ba sa ro kisi ko na sa ka ni na na ko na ni fa ka e Oui, effectivement, di wax kani tournoi bi ZEA de Loro Dior moko organiser. Si bir ZEA am commission sportive. Commission sportive bi chaque année organise tournoi entre compagnie yi nga xamanteni ñu nek ci bir Diora pour raffermir lien entre les jeunes de Diora. Tournoi bi nak nekkon tournoi de 10 équipes. Actuellement, yalla dogal ñaar équipe ñoy finale du AIC Nouvelle à AIC Olympique. Di wax kani organisation bi jarna yoon. Di féliciter également commission sportive nga xam de bobo lor momo depuis lor momo ci nek di organiser di def kemtu lay katanam ngir ka affaire meuna djek baaxul ex fu mu ak fi ni commencer ko ci bismillahir rahmanir rahim yalla def ni agalek ci alhamdullilah rabbil alamin aw ni la nuyu bu baax di len ziar yeen wa morlan tv di am contact ak bekk bu baax baax ci maam couvrir bi ngeen couvrir manam manifestation bi di am contact bu baax baax waaw di am benen mbekté ci manam aussi tournoi bi am fi jeu bokk jam organisé ko ta yaaka na bañ commencé depuis ba légui amul ben problème ba tam xar ni koy def final ni yaaka na am na ci mbekté bu baaxa baax
parce que def nañ ko ci fair play ba metan ni di wajal jeexal deuxième partie bi amagul ben problème ak kon di am yaakaar na am jeex ci jamm dal kon condam ci baaxa baax ci premier pass li def ni dal manam wa coup droit bi nekkon luma 10 équipe pass bon na ci tournoi bi mais yaakaar na ba legui amna yu wacc ba tay ji dess na do équipe muy Olympique FC ak nouvelle génération ñom ñoo dess ci final ni quoi nekkon 10 équipe nek. Merci beaucoup wa il tarke wa de yalla dal jamala mom de yalla condamne nañu teway bi quoi vraiment legui nak mom liga na am solo na boy football fair play rek boy nañu football fair play parce que football mom fo la rek wa nenañ dam demul dam dikul wa donc wa de yalla am nañ ci mbettel lol nak vraiment ñu lay assalamu alaykum ñu ngi ñëpp bi ziar ñëpp vraiment di ñaan yalla manam final bi ñu deggal ni yalla nañ ko agalé jamm super wa vraiment ma sha Allah néna torop ndare chaque at ñu ngi def muy réussir bu nga défé rentam ñu réussir tamit dañuy sante yalla bu baax baax di ñaan yalla tamit ñu fekk kay at tamit di ñaan aussi tamit manam li nga andi ni mu doon télé bu mag té manam vraiment ñu ñu la gis ñu suñu bop ndade lu fi xewle rek gën ñew téw aussi tamit manam dañuy sante yalla bu baax baax waaw buñu soñon tamit manam mu doon télé lu fi xew rek ngeen ñew tamit kazalika yalla baxna verba mom masab mom neexna torop ma sha Allah ñu ngi lay fay wa ñu ngi len di wa événement bi d'abord ñu ngi féliciter ñep di len encourager wa rawdina présent bien présent Ifay ak présent Ibrahima Mbeck voilà ak commission des sports bi bu lugus jor ak wa wa aussi tamit di wax ñaari finalist yi comme Olympique ak ak wa nouvelle voilà nouvelle génération voilà ñom ñoo final tay bleu rouge waaw final bi dal comme nima ko gisé ni presque neexna yalla na soté ak jamm comme niñ ko commencé rek te bismillah ñu terminer ko ci alhamdoulillah rabbil alamin ñu xamné aussi tamit affaire bi fair play la ak fo parce que lepp ci luxus la jëm lepp ci joro la jëm parce que doomu joro tay ñom ñoy fo suñ démé ba organiser tournoi bu melni luñu mel kon dañuy xamné rek aussi tamit dañuy bolo la parce que liñuy ñaan dal moy ñu duggé ko ci fair play aussi tamit voilà ñu joxanté cër kaf rek ci bo na fayron wa dami ñu mor sek di ancien président zel engagé bu lu xos jora di wa xana laxna contenté rek e lawtana contenté wax deug yalla ke ñibo sasana ndax ciogit yi man day yobay yu tuggu xana xamu da philippe genn bo ciogit yi man dene ni dala na ni ya dene ni wax deug yalla lebbe da jara sa yeen ku koy miné ñak la xecio waye milo de et de tigo de wal ndax di wata di fet te bo do dessé ya raza di fet bo tu contenté bo ngam de xamu der tu contenté bo fam ta contenté ah lar solo dem nga def ko na gërem Mourla TV baax ligé wa rafété wa tout d'abord dañuy remercier ñëp rek ci téway bi parce que assistance bi machallah tout le monde est répondu présent kon lolu dañ koy rafatlu bu baaxa baax tournoi bi comme niñ ko waxé rek tambalé nañ ko depuis événement tabaski bi depuis lors ñu koy jouer ci fair play ci respect ci lepp dal ba tay ji ni ñu ag en finale wa finale nek ñaari équipe motax ñuy wax kon je pense que yenen équipe rek tok nañu en phase de poule en demi finale ba tay ji ni ñu démarré finale bi démarré nañ ko dans les bonnes conditions et on espère que tamit dinañu ag dinañ ko agalé dans les bonnes conditions tamit wa OK merci beaucoup di len remercier bien Boy,
Fotografer,